man de ci mbedd mi laay toog jigéen gu fi jaar ma am ci yow aw yoon ku am jëkkër laa ci yamal ak ku ko amul nag ñépp a ci yam. góor ñi moom ñépp a yam coppee sa xol bi fexe dund ak ñoom rek loolu dongu laa xam te bu la kenn teg stress. cey mbon gi xew maa ci tiit góor ñaa ngi songaani jëm ci jigéen ñi di moy ñoom it di mbaraani. cey mbon gi xew maa ci tiit góor ñaa ngi songaani jëm ci jigéen ñi di moy ñoom it di mbaraani. cey mbon gi xew maa ci tiit góor ñaa ngi songaani jëm ci jigéen ñi di moy ñoom it di mbaraani. góor ak jigéen a ngi mel ay bay yu sar bi boyal kenn takkatul xewwi na di dëkke doxaani. célibataire ak ku mari ñéppayam tey ji la kee di def moom la key def wóor na tiijaani. célibataire ak ku mari ñéppayam tey ji la kee di def moom la key def wóor na tiijaani. ku takkagul te di dem ci kun takkay li fi xew kenn takk muy dem ci kee takkul di ngoom laani. ku am juróom ñaari at lay seg si xam ne bu wér magay def ak fooka seetaan bàyyi jàngaani. ku am fukk ak ñett si aj koo ci gis mu dangal buy dox di tooj ween yi tey xooy góor ñu ngir junni buy dox di tooj ween yi tey xooy góor ñu ngir junni. bu njëkk yeelu jigéen ku daa ko gis dewe dem lépp a ngi ñépp di gis doo tiit jarul junni. ku moytuwul li ma gis kiloot du jóg di mbabal ndax ràgg sew ruj te yooy booleeg di yalwaani. ku moytuwul li ma gis kiloot du jóg di mbabal ndax ràgg sew ruj te yooy booleeg di yalwaani. góor ñi la kenn batul xemmem la ñuy def nga foog ne dan la bëgg te bon lay jàkku ngay cuuni ne dan la bëgg te bon lay jàkku ngay cuuni. sooy dox ña ngay xool sa ginnaaw ak kanam gi di wax kii moo ko mol neexa fo te lii du caaxaani. te yow jigéen rekk yewul góor gu def la dara rombal mënaa laa ko wan biig fii la fannaani. te yow jigéen rekk yewul góor gu def la dara rombal mënaa laa ko wan biig fii la fannaani. rombal mënaa laa ko wan biig fii la fannaani. jigéen ñi tam xuuse nan bëggub dërëm ba di tax kun gis nga cap moom nga seen ndaw ngir bëggub junni. ñi it di wax góor gu am lay wër marattu ko man suy am koomam jeex ma teg fee fab keneen won nii. góor ak jigéen ñi fi tey man ñu ci yee sama lëm lekkante bi mel ne tulleek malli fab sànni. góor ak jigéen ñi fi tey man ñu ci yee sama lëm lekkante bi mel ne tulleek malli fab sànni. réew maa ngi mel gétt goo xam benn sàmm newul koo jekk war mbaa nga dañ ko aj sa kaw yenni. koo jekk war mbaa nga dañ ko aj sa kaw yenni. lii laa ne woon foog ma wax ko ñéppa nag seetlu képp ko wax mbaa mu noppi bañ ku koy jànni. lii laa ne woon foog ma wax ko ñéppa nag seetlu képp ko wax mbaa mu noppi bañ ku koy jànni. lii laa ne woon foog ma wax ko ñéppa nag seetlu képp ko wax mbaa mu noppi bañ ku koy jànni.